rapé ra du ñak bu ñu amaté leneen lo xamanteni bëgn nañu leerlu ci dinañ jokko wat ak yow ci bu mu jokko bi kaddu yi amna solo ñu lay gërëm bu baaxa baax dila jaajeufal jërëjëf mu nekkon le juge Elhadj Malick Dembélé coordonnateur des juges d'application des peines fi ci Sénégal nek également magistrat attekat feulé ci tribunal nek également président deuxième chambre criminelle alors aw ma ngi won ci toll ci aw fay way xamna bala may ñëw ci aw fay dina dem ci Pape Ndiaye invité bi lacc rek ban commentaire bu gatt rek bu mi def ci cadre yi nga xamantene juge Dembélé yëkëti nako yaaka naan wax na lu am solo moy manam ku am bonne conduite nga manam comportement bi nga amon ci bir kasso rafet na rafet gu tax tay ñu bayal war la bëna bal li nga waron tan yëpp li dess ñu genn ban commentaire nga ci def rapidement waaw juge Dembélé mom à travers mom dama ci remercier toute la justice du Sénégal justice Sénégal yep tout le monde sans exception ci kaw ba ci souf les avocats les procureurs tout le monde OK parce que biñu may tej dañu ma dimbali quoi dañu ma dimbali deugantane donc ndimbal bobu yel ñom yelon nañu mo tok fi firnel lolou ba paré né len ci jërëjëf parce que tejj bobu ñuma tejj non suñuma bayawon kon heure bi du fekk may tok fi diko wax ko damay faatu kon koku mom dañ ci ñëwaat ci bir waxtaan manam leçon yi nga xamanteni jëlé nga ko ci durant sa longue détention kon aw fay ma bay la nga wëyëndel ak mom ci enquête de personnalité bi d'accord kon luma waxon rek sank Pape Ndiaye mané Pape Ndiaye Sénégal aduna bi sa lay wax ñing ko xamé ci Pape Ndiaye bande Alexis Uno Pape Ndiaye le sanguinaire lolou ñu ko présenté won tay yaangi ni lan nga ñu mëna wax ci Pape Ndiaye lan nga dundé sa enfance fan nga jangé ak sa waju sen relation nan la démé yow yaay kan oui Pape Ndiaye merci beaucoup aw comme li nga wax ni Pape Ndiaye le sanguinaire suma ko déggé ay ré la may def tout temps quoi c'est parce que li tax mo may def ay ré lu la nit ki xam yow nga gëna xam sa bop nit ki te wax deug yalla sanguinaire agresseur criminel bandi lepp rek natou la ndogal suñu borom la du luma def du fu sama garat tollu du luma dundu mais yalla suñu borom mo namu lolou ci man du yeen journaliste yi do len ci dara yon ngeen rek bo xamanteni fofu la mission bi warona jaar pour man mu mën ko dundu ci sama aduna mais criminel bi musul ray nit sanguinaire bi musul yëkëti pa ko jam ko nit musul jël xeer même toj bop nit musuma fekke fuñu rayé nit donc alhamdullilah ma ngi sante yalla bu baax donc di len wax ni len man duma criminel duma sanguinaire duma psychopathe je ne sais pas xawma naka la ko meuna waxé wa motax mané Pape Ndiaye di laccé fan nga juddo ak sa enfance nan nga dundé sa enfance avant nga dugg prison wa man ma ngi juddo Rivisk Tengej quartier bu ñuy wax Fass fofu la juddo yalla def na suma kër mam bi jur suma yaay fofu la juddo muy suma mam Mam Malick Gueye ban ane 80 la juddu ci bir kër gogo yalla di def fofu la yaro fofu la foye fofu la magge fofu la dundé lepp luma dundu lima dal lepp aussi fofu la ma dalé mais dama len ci gërëm bu amul app xam nga tax ma len ci gërëm gis nga tay ji ni suñu wa koñ bi may ñew avant may ñew sank ci bëcëk bi yépp toute la journée waxuma paye waxuma mère dé mais jeune yi nga xamanté dama len baye ñom ci sama ginaaw luñu juddo ak ñi nga xamanté ño nekkon samay morom dañu def ben groupe ñom ñëpp and ñew ci kër gi ñëpp pour ñew pour sét ci moko wa mu nekk ben satisfaction bo xamanteni ni xamna ni jiw lu buñuy sul ci souf jiw buñuy sul ci souf nak ku koy def ku nekk rek da ngay xaar bu ëllëgé mu meññ pour nga jariñoko kan mo la yar sa mam wala sa wayjur bu goor wala bu jigen sama mam bima yar ndaysan ñi ngi koy wax ngone galopuy mi ngi dëkk dangu koko moy sama wajuru papa
lakuna ci sama ginnaw sama papa aussi lakuna sama ginnaw suma juromé rako papa aussi lakuna sama ginnaw suma mam bu gor bu jur sama papa koku lakuna bu yag mais c'est à dire man ci gatal man may ki nga xamanteni moy seutu Abdou Gueye Ndiaye mi ngi juddo wakam don lebu ci nday ak ci bay yoron ay gal di dem geej di ter ci digeunte yof sumbujun kayar ak tengej yalla di def sama papa bima jur muy Alassane Ndiaye juddo wakam rakam bi top ci mom ñu tuddé ko suma mam bobu muy Abdou Gueye Ndiaye mu ndaw juddo wakam ñu dem ba toxu tengej yalla def man ma dem ba juddu fofu suma mam bi lakk ñu sul ko wok ñu sul ko mbélélan bi nek yof muy Abdou Gueye Ndiaye c'est-à-dire man may doomu Sénégal OK wa légui Pam Ndiaye yow wax nga ñu fi nga juddo fi nga ciosanu lepp Pam Ndiaye enfantsam nan la mel non xalé bu terrible la won wala xalé bu nopi won la ak nax jang nga wala également na def nga métier école wala dara rek benn bu mu don ci ñaar deug la wa Pam Ndiaye duguna école déjà Pam Ndiaye pap du tour ce tour deug nan la Pape Ibrahima Ndiaye Pape Ibrahima Ndiaye yeugal Pape Ndiaye duguna école comme xalé yeb bimu tollo ci duggu école samay wajur duggal nañ ma école mais dafa fekk ni and ak tagaliko ño nek ci aduna muy ci digënté gor ak jigen ban classe nga bayé CP 3ème ñetti at la jàng école C2 mais yalla dafa def sama jàng école dafa fekk moment bobu nonou c'est la première fois may tok di expliquer li quoi mais dafa fekk suma wajur bu gor muy suma papa dafa divorcé won ak suma yaay samay nopp quoi waruma tok sa diko netal yaay ma ngi djeglu mais il faut que ma expliquer pour sénégalais xam ñu mëna comprendre dafa fekk suma wajur suma ñaari wajur divorcé fekk suma mam ji nga xamanteni moy mayram geey mom mi ngi ciosano fouta mom ay wajuram Mauritanie lañu nekkon ndax ay tukulor lañu ci balo lañu doon dox digënté Mauritanie ak Fouta ndax bu ñëk moment bobu nonu yaakaar naani frontière yi démé wul won ni comme tay dañ daan duggalante di jamlanté suma mam bi ni bi ay wajuram la xof fofu mom restaurant bañu yoron fofu nonu moko don ci ñom suma ay ñom yaay fofu lañuy dem vacances ci mom diko jappalé ji di dem fofu diko fa fekk ji ci liggéey bi parce que liggéey bi dafa bari won fofu machallah yalla def sama papa ak sama yaay biñu démé ba nga xamanténi tagaliko ñëwna bañ tagaliko ci tagaliko anam bu rafet sama yaay comme jigen la comme jigen ñëpp té doom dafa sax ci xol ta man ben la ci mom xelam bu seug motax mu am genre réaction bobu nonu automatiquement ci tangor bi motax ñuy faral di wax ni nit lo mer na nga and ak sa xel nga téy parce que conséquence moy tax après sama yaay dafa ñew jël sama ci école bi and ak man yobuma ci sama mam Mauritanie ma dem fekki jiko fa lolou mo arrêté sama jang brusquement OK mais nak meruma ci c'est kuma gis ta ngañuma ko ci au contraire dama fier ci mom mais yow ba nga deglé ngay téré ay sar xana da nga jaar dara bi nga génné école non bima génné école jaaruma dara man sama dara kassoba la OK Canberra Liberté fofu la ko jang waaw man amona métier moy ban man amna ay métier yu bari comme ban kon yeen man dem djéj mën nako man damay dem mbalé ji boulangerie dama koy liggéey té ngey li tax kër yépp xam ma moy ke dama liggéey ci four yépp té four yépp yu nekk té ngey ji ma daan liggéey yépp au moins bu gatté ba gatta don nañ ma jox 40000 bo xamanténi wala 50000 bo xamanténi man makay mom chaque fin de mois mais musuma sey jël lopp 6000 francs parce que bama wacce suma jëlé ñaari kilo mburu pour yobbu ko suñu kër damay jëlale 6 kilo mburu yo xamanteni ci yoon bi la koy maye chaque jour parce que man nonu la juddo non la yaro dama yar ci famille bo xamanteni famille bu ouvert lañ bo xamanteni dañu yaatu ci côté bép dañu yaatu ci côté bép dafa am ni ay nit yo xamanteni ay doomu adama yo xamanteni ni man même
dekkuñu won suñu kër ay jambour lañu won yu jëgé ci yeneen dekk yi ci dekk kaw kawani ñew fi ci Dakar di dan ci seen doole ta amuñu fuñu dekk sama mam di jur sama yaay mo leen doon héberger suñu biir kër amna ci juroomi nit yo xamanteni bima ñëwé ak lemb bima ñëwé digënté barki demb ak légui ni ñom ñëpp wo lañ ma ci kenn ku ci nekk ci ñom wo na ma ci man ci genre famille bobu la juddo quoi. Ok, d'accord. Yakar nani amul ben ay question fofu non. Wa Khadija, ci enquête de personnalité bi hein. Ci personnalité wa. Parce que papa yaangi dugg prison à l'âge de 18 ans. Tel na trop sax ci ka wax manteni jeune de manam kuy sooy door. Ñu bëgg na xam papa sa première arrestation lan mo la dugg prison. Ok, bobu est-ce que du bay ba ñëw ci deuxième phase bi moy enquête préliminaire bi moy arrestation xamna dañ koy dal dencé ni ba walu gog Ibrahima wala major des observations. Ah non, on continue rek. D'accord. Ba am argument. On est bon Khadija Aram, on est bon hein. D'accord, donc lerna lol moy li nga xamanteni mom moy hein jar jaram hein. D'accord, kon xamna dañuy daldi ñew ci li nga xamanteni bon ci enquête de personnalité lay bëggon na xam ndax célibataire nga wala ap marié nga. Non, célibataire la. Kon dal xali jigen mën na ñew. Non, naku nek tok fi nga tok dañu nek ci febar mën na lak mburu trop. Est-ce que yaangi mën lak mburu ba légui? Mën na ko bu baaxa baaxa baax. Mën na ko bu baaxa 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 baax. Da maçon aussi man sama liguey la man digënté bobu ñuy wax Pam Ndiaye Pam Ndiaye am Pam Ndiaye indi Pam Ndiaye amna fi ñetti mé ci kaw lool nonu dina leen expliquer ben anecdote bu gatt rek. En 1999 évaré na ci prison bi ñëpp dima wër Sénégal ñëpp dima sét. Ma nek ci biti ñu japp ñëpp bamu dess mel ndam man kessé et que instant bobu nonu ñu may wër nonu major kagne ba lay nuyu dinañ ci ñew légui ko sa digënté ak major kagne dina lér nañu tay dina ci ñew légui ya nga wax ko évasion bi xamna da ngay tégg nagum sa baram fofu nonu ñu entamé dañu and ak Ibrahima Sall dem ci li nga xam mom moy deuxième fois parce que Ibrahima Sall ma ngi koy togn légui sax néna ma célibataire la xam nga ni ñaari jongo moy tar yu kuma ko ci joxone mu jël lool mom xamna né duko bañ. Alors Ibrahima ma bay la nga ñew ci li nga xamantene nak mom moy enquête préliminaire. Waaw Pape Ndiaye gannaaw bi nga waxe sa jaar jaar li nga juddoo métier yi nga xam ne jàng nañu ko yàlla suñu borom teg la natu te fuñ ne teg loxo rek garde à vue dafay am nan nga ñu mën a expliquer maanaam bi ñu la jàppee ci garde à vue anam yi ñu la téye ni mbir mi demee yépp ba fi mu mujjee ñu lay njëkk a jàpp. Waaw merci beaucoup dinaa kontaan ci expliquer la lépp pour que sénégalais mën a comprendre. Man yàlla dafa def dama jóge sama kër papa ma dem ñibbi suma kër yaay un bon jour ni rek ma xëy suba rek sama xel mi nekk sama yaay rek ma jël samay bagage rek dem sama kër yaay yàlla def sama kër yaay sorewul ak stade bi d'abord yow seen kër ngay jëkk jot doo ko jot suñu kër ñun boo jógee ci stade bi ma jógee foofu noonu dem ci stade bi di football ji stade bi dafa amoon benn terrain handball bu nekkoon à côté boo xamante ne jotawul woon dara ak pelouse bi ñun boy ñun jeune yi nga xamanteni ñoo nekkoon ci koñ bi nga xamanteni dañ doon toj legatu mairie mais dañuy jóge marché ñu door leen bal tas seen ndugu yi ba benn jour ci koñ bi am benn kër boo xamanteni bu fa bal bi duggee dañuy jël paaka dagg bal bi wala ñu bëtt ko léegi pour ñu bañ loolu léegi ñu ne nañ leen dem stade di fa football jee léegi ñun jeune yi dëkk ci biir koñ bi yëpp yàlla def ñu dem stade di fa football ji ci kaw football bi ñuy football foofu noonu 5-5 la ñuy def ak goal bi muy 6 def ko deux équipe deux choix la kuñ door deux da ngay génn vite fait keneen duggaat ñeneen duggaat yàlla def bu ñu footballee ba pare am na benn mbalka bu newoon foofu foofu la ñuy sangoo ba pare naan ci robinet mbalka bi soog a dem ñibbi ay boori timis 8h la plupart bu ñu daan ñibbi daf ñu daan fekk timis daf ñu daan fekk ci yoon bi mais yàlla dafa def jour boobu noonu jour boobu mooy jour bi nga xamante ni ci la ma man natt waroon a dal ci àdduna noonu laa koy jàngatee quoi jour boobu mooy bés bi nga xamante ni ci la ma natt waroon a dal ci àdduna sa parce que bés boobu noonu man dama ànd ak gaay ñu fubal ba pare di ñibbi si am na benn copain boo xamante ni moom mi ngi tuddoon paap même tour la am comme man ba pare man ak moom dañoo am benn rassemblance dañoo am benn trait moom bu taxawee man su ma leen waxee ne li kii sama frère la kenn du ko dindi loolu yàlla moo koy def
ciatu keur giñ taxawon di saw buntu keur biñ taxawon di saw ci saket yi buntu keur bobu nonu fekk na mom pap bobu dafa amone problème ak wa keur gogou nonu bien avant man may ñew sama keur yaay bay fréquenté fofu légui yalla suñu borom def wa keur gogou nonu aussi méré won nañu pap bobu nonu genn parce que papay pap bobu nonu dafa duggon ci ciowle mu nekkon affaire famille ak da man lolou lepp comprendre ru mako ci won am ci moment bobu nonu quoi mais légui yalla suñu borom def wa keur gi biñu genné nak comme ay goor lañ té ñom ñoo ñu magon instant bobu suñu ay grand lañ genn yexé rek pap bobu nonu daw moma kenen ki ci dess légui ñom ñu saagu ñu nday man comme defuma dara yeguma li xew man aussi ma riposté ma délo len saagu nday bi dal di fayu ñu bëgguma songu ma daw jël ñaar xër téeku sama loxo ñu né ah da ngay for xër dal di dugg ci biir kër gi génné ay yett woowat ñeneen ci dess ñu def groupe daw ñew légui ma gëssu man gis ñi ma andal ñom daw nañ parce que ñom comprendre nañ ce qui se passe ñom xam nañ li xew quoi mais man xamuma après ma taxaw sanni len xër yi ñu xex bu mujju gi ma daw bi may daw di dem légi ko fay yoy nonu ñom pap bobu mom dafa daw dugg seen biir kër papam tejj buntu bi duggal ko ci neeg yaam tejj buntu bi légi comme man suñu kër mo gëna sori ke ñom seen kër ma romb seen buntu kër légi daw pour jubali ji suñu kër parce que moment bobu suñu kër rek la sama xel nekkon fofu la jappone moy sama rëccukaay légi bima dawé pour dugg suñu biir kër comme ñoma magon ñoma daxone daw ñu koj ma ci yoon bi ma daw dugg sama kër mam xaar yalla ko yalla suñu borom bi guddal fanam mam xaar mbay ma jago mam ju bax la yalla yalla guddal fanam wëral ay cërem amin bayiko fi ci kanam bayiko bes kanam soxlo nañ ko yalla def ma dugg ci biir kër gi maire bi taxaw de bu ki bo ken def dara ne gaayo legi bu len def dara mais ci biir kër gogou nonu dafa am ben alcalde bo xamantene mom mi ngi dekkon ci suñu koñ bi alcalde bobu mi ngi tudon mbay jongo ma nga lay siar papa di la nuyu bu baax yalla suñu borom dafa def mom mo ñew yem ci mu ne len he bu kenn laal bay len jambour lan la def legi ñeene dañu dafa sacc suñu dañu sacc suñu ay xar wa keur gi ma daxoon ne legi dañu sacc seen ay xar legi ñom buñu waxe lolu may jog ne okay pour alcalde bi ne okay ligeyam rek la def c'est normal parce que lolu moma doon sevé bu ne wona def leneen xam mo nu na fa ñak sama bakante su boba mom moy nekk ci ay difficulté donc ligeyam rek la def elle a parfaitement faire limu wara def la wara def yalla dimbali ñu mu duggal ma ci auto bi yobbu mu police ba dem police pour la première fois sama aduna musuma dem police xawma lan moy police lol ci ban at la en 98 hein bay en 98 OK moy sa première arrestation ya moy première arrestation moy police teungej police teungej waaw bobu ñu nekk ci garage barni bi ma ñew ñu duggal ma ci biir violon bi dama togal ma tok legi wa kër gogou soga ñew ci benen auto ñu laaj len ñu le dañ doon sa dafa doon sacc xar déclaration bobu lañ def dal di dem legi yalla def wa kër gogou nonu ñom defon nañ plainte lu jitu man may am ak ñom problème bobu nonu ta plainte bobu ñom ñing ci cité wo nowu pap bobu légui nowu pap bobu dafa considérer man inspecteur bi nga xamantene mom mo yoron dossier bi le lendemain la ñew bi mu ñewé le lendemain ba dal di xol mai courante bi dal na wala yow boy japp nañ la ko neew da nga foga neew kenn dula japp yow nekk ci commune di bandelo xam rek sama gaay jow ak sen terme yoyu légi yalla def mu jël ma yobuma ci bureau bi ma dem ñu tapel ma défére ma ci ngone ci ci tribunal refisque bi ma dem jattalo fofu ak procureur bi mu laaj mo ma expliquer ma nako no jëluma dara mu ne ma mais defu ñu lool ci dossier bi man nak ah wa xaw ma dem man lolu moy li nek lolu moy deug legui yalla suñu borom def momu mettre ma momu tak ma ci mandat dépôt mu placer ma mandat dépôt ma ñëwaat refisque ci biir violon bi ñu xey le lendemain ba encore sur lendemain ba
alcade bi nga xamantene mom moma jël ci won bima dawe dugg sama kër mam xaar ñu koy wax mbay jong mom mo nekatone mom mo yoron escorte bi sécurité bi nga xamantene ni mom lañ ma doon escorter pour yobuñu prison moma bo man ak ñeneen détenu yi ñi nga xamantene place nañ leen mandat dépôt mom mo nekkone chef escorte bi ci bir auto bi mom mi ngi tok ma ngi tok moma bo ma ngi joy munama pap bul joy la motax ngay joy manako no parce que ñing ma yob prison ta defuma dara quoi satchuma quoi man satchuma munama mais graw dinañ la gracier leg nga ñibi manako no mais waruñuma yob prison parce que satchuma quoi defuma lutax ñu war ma yob prison man dama don xex munama mais graw so demé nga muñ manako way naka lay muñe pour lan may muñ essa bobu nonu comprendre wuma quoi dem prison te jilulo yef jambour negade bobu yalla suñu borom nat la bo xamanteni mom mo namone man ma dunduko te fofu la tambale yalla def ma dem ci kasso ñu tejj la ci ñaata no dama dem kasso ba paré parce que chef d'escorte bobu mo ñu yobbu kasso ñu dem def fa semaine après retourner wat ñëwaat tribunal refuse jugement ñu tejj ma fa 2 ans première condamnation ci affaire bobu te billahi wallahi wa ta'ala ma ngi ci yalla ni gor la wala jigen ya ngay fatalikou kima atel won kima até won gor la gor la gor la mo la ñëk até wa moma jëk até deg na sax boko gisone ding ko xamé do xamna ko da xama après at aduna mo guddou tank quoi ndaysan musna ñoo dox ba dajé quoi musna ñoo dox ba dajé mom ndaysan dafa mujjoon dem dafa amone ay difficulté sax ci justice bi dessan yalla ko yalla suñu borom bi taxaw amen mais teñu mo won pour bonne quoi dafa ma tejjone parce que lolu mo nek ci dossier lolu la gis lolu la gis lolu tax mu tejj ma sukunduko wul fenen fudul fofu lolu kessa la sukunduko pour tejj ma mais alcade bi nga xamantene mom moma déféré mom xamna ni adamé conscience do man ma nek vrai coupable mom bi mu soxla xamna lolu quoi mom mais pap waxtu bi xoj nañu dañu bëgg nga may ñu rek sa première goudi bir reba sa première goudi bir prison wa so ko dundé sama première goudi ci bir prison bi dafa metti xam nga la motax mu metti parce que moment bobu non nek na xalé de temps plus que bobu bare bolé ci musuma def prison musuma def djel xawma lan moy djel musuma genn suñu kër man xawma loolu digënde sama kër papa ak suma kër yaay ak école ba kessé la xamone fuma démé bu soré ba sori geej la yam da na ma don satti di dem geej ndax ma ngi bonne tons bo xamanteni atlet la won moment bobu fu mo musona fekk geej day rag ak man bama daw day rag ak man bama naw est ce comprendre nga motax geej sama fréquentation bokku ci won lu beuri quoi mais lima la don expliquer sank man lima bolé geej lima bolé ak mom parce que évader na prison sénégal yeb dima wër ku nek dima set est ce comprendre nga yakar ni ki dina def li dina def la mais pourtant man ma ngi won mbour dina geej di dem campagne di liggéey ji di wacc di dan sama doole di amal sama bop après bu yini deme ba wessu dina len tey ci loxo ñu and dem ba ci keur gogou nonu mbour ngeen interroger wa keur gogou dina len won neeg bima dekkon bobu sénégal ñu may wër pam jay fan la duggu pam jay fan la nek fekk bobu man ma ngi dem geej di mbali ji dem di fila tourner ji di ñibi sawat di ñew di nar di jël sama xaaliss diko denc pour ma jéxal laaj bi pam jay jamono ñoy 1999 ak kasso légui ban différence la amone jamono joji kasso ak walu banditisme ci jamono joji ak legui ban différence la condition de détention waaw amna condition différente yu bari yo xamanteni changer na mais lepp mënul nek ndox mënul xey suba rek def parfait li da fay def ni li day def ne mais lum ci mënti donda dañ ci def ndank def ko benn bañ ko yakamti ba lepp taxaw fi mu wara taxaw legui moment bobu nonu moma la won bo xamanteni kasso bi dafa lendemone ban chambre da rentrer chambre 10 la rentrer chambre 10 mi ngi tudon Rwanda chambre 9 tudon Burundi ko don sa chef de chambre ndaysan sama chef de chambre bi sama chef de chambre gañu na ki ñëk nek sama chef de chambre gañu na ban prison la won prison rebeus yalla ko yalla yeureum ko pam jay ya ngi nekkon xalé 18 ans nga wax nañu sa première nuit noko dundé mais sa premier jour noko nang ko dundé ci bi prison bi en tant que jeune sama premier jour dafa nek jour bo xam jour bu difficile la ci naka parce que bima ñewé do nelaw
un do nelaw parce que kasso metti na ben peru metti bo xamanteni ni dara ci aduna gënul metti kasso parfois damay tok di sétane télé di débi sénégalais di wax ci prison manam ndey sama ci sama xel xamuñu kasso dafa don lo xamanteni moy li gëna yees nit li gëna yees ci doomi adama moy kasso d'être emprisonné moy li gëna yees ci nit bu la yalla suñu borom maye iman may la ngëm ngëm bu mu mëna nek lu positif ci yow santé ko yalla suñu borom quoi motax ñu man sante rek moma war man duma def loolu sante yalla suñu borom d'accord sank batay ñi ngi wax batay mentionné wo tour ki di Alex tour ki di Uno Pap Ndiaye na la def ba xam ki di Alex ki di Uno ak fa la leen xamé très bien ndaysan Alex c'est un citoyen sénégalais la may fatali ñi ngi ci thème 3 instruction la phase d'instruction comme sénégalais yépp té Alex ku baax la Alex ku yoron ñaari soxna la yor ay njabot ba paré yor famem fami moko jital Alassane Sy Alassane Sy dafa don xagn bopam ngir famé man xamna ci dara ma diga wax né ko merci beaucoup parce que vraiment nek nañ nekine bu rafet ba tagaliko ci jamm ak salam té dara ñaawu ci ma diga wax né ko jëri jëf Aline Abi Talib Samba Ino mom ngeen di wax Ino n'est-ce pas Aline Abi Talib Samba moy Ino man rusna ko wax Ino parce que musuma ko wowe Ino Aline Abi Talib Samba la ko don wax Aline Abi Talib Samba sénégalais la aussi comme sénégalais yépp dafa xamul té limu ñak xam ñiko ñak xam ci réew mi bari na dé bari na torop li tax mu dem bu duggal bopam ci koner yoy nonu yépp ci limu dugg lepp du dar lu ñak xam té li ngay ñak xam moy ñak xam yow sa valeur moy ñak xam yow yaay kan au vrai sens du mot nga xam yow yaay kan deugantan manam nga xam lan moy sa mission bi nga xamanteni mom ngay teye ci sa loxo ndijor bo judd ci sa biiru yaay bi nga koy indale nga xam deugantan lan moy mission bi la war ci aduna te bari na ño xamanteni ño ngi dundu ba sax be jaw ta xamaguñu sen mission bobu non de bari na ñu nekk ci kasso bi te xamuñu sen mission bobu non man nak mission bobu non yalla dafa def ma comprendre rek ci kasso bi ñu fo nga len xamé ci kasso bi nga len xamé effectivement ci kasso bi la ko xamé mu nek nit ko xamanteni nit ku bax la Aline Abi Talib Samba man duma def lu taxaw diko ñaanal yalla suñu borom Aline Abi Talib Samba amna papa amna yaay deg ngeen ci histoire bi jamono may fatou ko fala la fekkona bi muy fatou lepp ño nekkon dawon famu fatou won lan la defon bu muy genn aduna famu fatou won fofu ndeysan moment bobu non dafa fekk ñu nekkon ci ben lendeum ñu nekkon ci ben lendeum ñun ñoo nekkon ci lendeum parce que ñun ñoo lendeumon lendeum wessuul yalla suñu borom bi le bind jël ndogal tek ko ci sa kaw nga ne ko duma ko def lendeum wessuul lolu te ñun fofu lañu tollu won mu jaralon ñu nak ak suñu bakkan parce que ngay xol ay sentinelle ñu taxaw yor ay fetal est ce comprendre nga xamantene dañu yor ay mas 36 nga xamne mas 36 c'est le premier larme bi nga xamantene mom la France yi fabriquer ci deuxième guerre mondiale boko dorul fi tayji bu dalé ci mur bi dakoy feuk est ce comprendre ñu timño ak mom ñun ñu jël suñu bakkan tek ko ci xott guerre fasiyene ko dir rombalen ne dañuy dem ñi bi par la force xam nga lendeum wessuul lolu ñak xam wessuul lolu way papa ndjay lam mo nek sa mama yu gëna difficile ci kasso ba wa sama mama yu gëna difficile ci kasso mom wax deug yalla commencement bi la ba fin bi commencement bi ba fin bi dafa difficile lepp dafa difficile mais bokko na ci fi kasso bi gëna difficile ci man moy que bima démé ba comprendre ni man mi ni amna mission bo xamanteni mom la wara dox sur terre ma dem ba nga xamanteni téral nañ mako ci sama kanam ma xol ko ba xamni man mi ni man ma nek ni té li la wara dox ci ñu won mako jaxran ma gissel ko sama bop xam ko
moment bobu nonou yalla dafa def sama mam bi moy element bi ngeen tek sank motax element bobu sa ma touche beaucoup mu taxaw ci télé bi expliquer né baye len sama pap mi mu génné budé dé ñew dé ci sama bir né dafa don moment bo xamanteni moment bu metti ci man la malgré que lima def ci kasso bi lepp tout ak lima def ci kasso bi lepp moment bobu mo ci gëna metti ci man parce que xam nga lutax moment bobu gëna metti ci man ndax suma mam bi mom moy suma mam deug la way sama nawle la té amna 82 ans am ay dom yu gor ñu mënal ko lepp machallah bañu luñ ko dara machallah diko toglo ci kër gi mu bañ bayyi kër gi day ñew ba ci buntu prison ba te dafa di nalaw bu nalaw ba yew dem ci bitik ba jënde benn mbusu ndox yone ko ne dem len ci pap jox ko ko garde bi nek ci buntu prison bi garde yi nga xam ñom ñoy nek ci buntu prison bi am compréhension bobu nonu comprendre maire bi ci dimension bi muy dawe ak dimension bi muy doxé bërgë dem bo ndjay tout récemment rek biñ ko né biñ né bay nañ pap mom moko jëkke mom moko jëkke yek mom xamu fu mu ko yégué mais mom moko jëkke parce que ci guddi gogou la ñëw ci prison bi ay vers 10h 9h xam nga fofu kasso ken du fa ñëw heure bobu mom mu ñëw fëgg buntu bi keng garde bi tijji ko nako yow lan ngay def ni mu nako pap bay nañ ko dama ko indil xaaliss bu suba na ñëw na pass joxe ko fa ay 10h ci guddi garde bi ñëw bu suñu buntu nek ndeysane billahi xaba way xaba kon kogu ken du mam wa kon xam nga kon kogu lolu dafa nek lo xamanteni du difficile la man moment bobu nonu mo gis ko ci télé bu mu taxaw di wax moment bobu moy moment yi nga xamanteni ñoo gëna difficile ci sama kasso sama aduna yëpp sama aduna yëpp moment bobu mo ci gëna difficile té lolu gardi sédé nañ ko à 82 ans musul absente visite effectivement lolu lo am la légui ci kaw lolu ma di ci profito di ci remercier sama mbokk détenu yi sen taxaway ak man sen nekkene ak man amna lu bari lu mu def ci man amna lu bari lu mu ma wan amna lu bari lu mu ma jangal te li ngeen ma jangal dina ko jangal askan bi ma ñew fekk ci sibiti bu soobe suñu borom pap ndjay ñatt at ga def ci kasso bi 24 bobu sama tien à cœur 24 ans muy ñar fukki at ak ñent très bien ñu wéndi ibrahima ñu yéggali xam nga ino yeen